forum bi solos forum si mooy waxtaane entrepreneuriat ak formation professionnelle lëkkaloo bi am ci seen diggante loolu moo solos bés bi tey liñ ci mën a jàpp mooy demande emploi bari na état mënta satisfaire demande bi yëpp parce que ñëpp mënuñu am un emploi salarié donc li ñuy conseiller jeunes yi di leen ci ñaax mooy ñu entreprendre nag mooy nga jéemal sa bopp bañ a xeeb te bañ a yàkkamte waaye ñoom tamit bu ñu ginnaaw bu ñu jàngee alxuraan ba mokkal ba dem Touba bañ tari bañ nangul leen ko ñoom dañuy ñëw def si formation parce que dafa bokkoon ci mëbëtu sëñ Moustapha Bachir bi nga xamante ni moom moo sañ ci daara Maam Jaara ji ñoom juróomi téeméer lañ ak juróom fukk yoo xamante ni ay turandoo soxna jaara lañ instant bi ñu ngi leen di former ci couture ci ñaw ñu ngi leen di former ci restauration ñu ngi leen di former ci transformation produit agroalimentaire ñu ngi leen di former ci élevage horticulture ak coiffure ngir suñu génnee jóge fii ci daara ji mënal seen bopp am mën a jëriñ seen bopp mën a jëriñ société bi ndax jàng alxuraan macha allah mooy lu war ku nekk waaye itam boole ci métier tamit day am solo loolu moo tax nag biñ sëñ bi di sanc daara ji mu boole woon ci formation professionnelle donc xale yi buñ jàngee bu mokkal alxuraan dañuy ñëw fii ñu tàggal leen ci métier yi nga xamante ni ñoo nekk ci centre de formation bi pour l'instant nag avant tenue forum bi ñu ngi ci doon waxtaan ak administration daara yi parce que même panéliste bi aussi junj na ko après formation Maam Jaara yi leur devenir fekk na nag avant ñuy tenir kii bi ñu ngi ci doon waxtaan ak directrice des études di xool yan piste lañ mën a jaar pour ñoom bu ñu paree seen formation ñu mën leen a encadrer accompagner leen suivre leen ba ñoom tamit seen formation aboutir ci insertion ci loolu ñu ngi doon xalaat regrouper leen en GIE panéliste bi wax na ko ñoom ci seen bopp sax am nañ daayira boo xamante ni moom moo regroupé képp ku jaar ci daara Maam Jaara yi ay soxna jaara donc ñun tamit ñu ngi am mëbët pour ànd ak ñoom liggéey ak ñoom ci seen insertion à travers ay renforcement de capacité yu ñu leen bëgg a defal mais regrouper leen ba gën a am mainmise ci ñoom pour mën leen a accompagner vers l'insertion mais pour l'instant amaguñu fond boo xamante ni buñ génnee dañ leen ciy accompagner ay mébét daal lañ toll pour l'instant maire de Porokhane engagé wu na ci non seulement pour insertion Maam Jaara mais aussi jeunes yi nga xamante ni ñu ngi ci biir dëkk bi xam ne centre de formation bi aussi da leen a laalaale ndax yemul rek ci Maam Jaara yi ñëpp la fi nekkal ñooñu aussi joxe na engagement am tey xale boo xamante ni bëgg nga formation te sa parent loxoom jotul ginnaawam boo jegee monsieur le maire bu ñëwee fii dinañ la accompagner partenaires yi nga xamante ni tamit ñoo waral forum bi tey muy association Bët Set ak FIT initiative FIT Éclosio ñoom tamit bu forum bi jàllee dinañ jël 20 jeunes yoo xamante ni fii lañ génne ci centre de formation bi defal leen formation en entrepreneuriat mais duñ ci yem ak ñoom ci loolu dinañ leen accompagner ba fexe ba ku ci nekk nga am foo mën a fay loolu tamit engagement la boo xamante ni ñu ko tiré ci activité bi pour nga insérer wu pour nga am liggéey il faut nga am compétence boobu nag ci centre de formation yi lañ ko mën a amee wala structure yi nga xamante ni ñu ngi former jeunes yi ñoo war a delloo siwaat seen xel te gëm seen bopp xam ne la ñuy jëgaane ca biti am na fii ci Sénégal billet ba ngay dagg bagge ko ay 500 000 wala lu ko ëpp loolu boo ko jëloon tey investir ko fii Sénégal mën nga ci réussir mais nag na fekk nga am formation ba pare nga xam ne xaalis boobu di nga xam fu mu jëm da nga ciy gis un jeune boo xamante ni mu ngi yor portable bu cher alors que liggéeyul loolu mu jënde portable bu ko investiroon mën na ci liggéey gëm boppam au lieu muy jël gaal yi di dem li muy wuti dina ko mën a am fii si dëkk bi ndax programme kii tamit waa Bët Set aussi seen slogan loolu la toog teg tekki mais nag dafay ànd ak gëm-gëm. bu ci njëkk dañuy fexe ba nga xam ne dañuy yokk li ñuy wax visibilité centre bi donc yokk visibilité centre bi bokk na ci activité bi nga xam ne dëgmal nañ ko tey donc muy benn forum boo xam ne invité nañ tous les acteurs de l'insertion booleeg li ñuy wax la chefferie donc les religieux ak population beeg ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci CFP bi ak tout li nga xam ne mooy autorité locales yi ak autorité administrative yi ñoom ñëpp daje neen pour ñu waxtaanee pàcc woowu nga xam ne moom moo nekk ci xëyum ndaw ñi nan la ñuy trouver ensemble donc ay solution yoo xam ne dina mën a fexe ba ndaw yooyu dinañ mën a am xëy ba pare de manière durable. waaw xam nga dañoo xam ne état mënul lépp mënewut fépp donc état je pense que li ñuy wax mission régalienne am la am mooy dafay accompagner ci acteurs yi. léegi acteurs yi nga xam ne ñoo fi nekk comme ni ñu ko waxee muy ONG yi nekk les bailleurs de fonds nekk tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci CA yi donc les cellules d'appui à l'insertion ak képp koo xam ne acteur le pôle emploi lépp instrument yi nga xam ne état teg na ko ñu xool ku nekk pàcc wi nga xam ne yow foofu nga mënee
donc nan nga fay béyee mais doo yem rek yow tamit ci ni ngay béyee ci sa wàll mais di nga fexe tamit bay woowu nga liggéey li ñuy wax en synergie mooy fexe ba nga xam ne yeneen kuréel yi nga xam ne tamit dañuy yëngu ci domaine woowu nga mën a ànd ak ñoom pour affaire bi sa mbir gën a ñoŋ gën a mën a am doole pour nga gën a mën a réussir tey sa mission comme donc ñu jàpp ne ñun dañoo ñëw pour accompagner gunge état bi ci li nga xam ne état bi dëgmal na ko bind ko xaatim ko ci wàllum vision seen stratégie nationale de développement bi nga xam ne horizon 2050 la ñu ñëw pour accompagner ko ci loolu. tey nag dañoo ñëw àndoon ak waa Bët Set association Bët Set vraiment ñëw pour jàppale li nga xam ne moom mooy centre de formation professionnelle bi ci activités yi nga xam ne moom la déroulé tey ci cadre semaine mondiale de l'entrepreneuriat donc activités yooyu nag lu dem ci forum boo xamante ne dafa porté ci li nga xam ne moom mooy formation professionnelle ak entrepreneuriat mu nekk ñaari pàcc yoo xam ne dañoo am solo ci cadre jàppale ndaw ci wàllu am xëy ñun suñu bébét mooy déjà jaar ci li nga xamante ne moom mooy centre de formation professionnelle yi jaar ci li nga xamante ne moom mooy kuréel yi nga xamante ne aussi dañoo nekk en dehors des centres de formation professionnelle parce que ñun dañoo gëm que ni xëyu ndaw ñi pour ñu régler ko nekkul que ni waa Eclosion kese ñoom ñoo ko mën a def nekkul que waa Bët Set rek ñoo ko mën a def nekkul que ni tamit aussi centre de formation bi rek moo ko mën a def waaye dafa nekk loo xamante ne ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci intervenir ñoom ñoo war a lëkkaloo créer li ñu wax ay synergie loolu moo waral tey gis ngeen waa Pôle emploi ñëw nañ à part ñun waa Bët Set ak Eclosion gis ngeen waa Proval CV ñëw nañ waa GIZ kuréel yooyu rek ak tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teewal état bi lu mel ni comme chambre consulaire yi lu mel ni service technique yi donc ñooñu ñëpp ñoo war a jàppante pour mën a gunge ndaw ñi créer ay synergie développer ay stratégie yoo xamante ne bépp ndaw boo xam ne dafa soxla accompagnement dina xam ci kan la war a dem te su demee ci keneen ki tamit dina xam que ni mu ngi def lee ak ndaw jooju parce que tamit aussi tukki bu jaarul si yoon soo gisee muy am mën naa ne ñàkk xëy bokk na ci ñàkk information tamit mu ngi ci parce que surtout ñàkk information bi dinaa ci taxaw tuuti parce que ñàkk information bi moom mooy waral nga gis koo xamante ne dafa ñefe ba dajale ab xaalis mel ni à peu près ay 400 000 wala 500 000 nga lakk ko noonu parce que mën naa ne lakk la da nga koy sànni ci géej bi te lu ci gën a yéeme tamit sa bakkan da ci des alors que xamoo que ni yow 400 000 boobu wala 500 000 boobu am na koo xamante ne démarré na entreprise ba taxawal na entreprise bu rëy te amul woon loolu amul woon sax 50 000 yow nga fexe ba am sa métier fexe ba def sa formation dajale ba am lu toll ni 500 000 nga yàq ko noonu loolu yaakaar naa ne manque information la loolu moo tax tamit aussi li ñu def tey dafa am solo parce que dajaleel nañ ndaw ñi dajaleel nañ parents yi dajaleel nañ ñi nga xamante ne ñoom ñooy secteur informel par secteur informel gis ngeen zone bii ni nu mu bëree ay entreprise parce que ñëpp wax nañ ko fii zone mbéy la waaye li fi nekk ci ay organisation de producteurs kenn xamul nu mu toll te yooyu yëpp aussi dañ cee war a gis seen bopp donc loolu potentiel boobu yaakaar naa su fekkente ne exploité nañ ko yaakaar naa non seulement dina feeñ ci formation professionnelle waaye tamit aussi dina am njeexital ci xale yi ci seen wàllu xëy